CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point Héliport. Réumi, kunek djortir CCPS, nous avons dit que nous avons dit Touba. Nous avons dit que nous avons dit que nous sanitaire, lep lo beug ci sanitaire jare ko ci chaise anglaise suspendue ay armoire lavabo ay baignoire et cabine hydromassage ay levier de cuisine américain ay chauffe-eau électrique ak solaire legui soxla tout ngén di dem Dakarou wala ngén di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit lep amna ci showroom bu CCPS bi nek Touba ñew len ñi ngi nek fi ci rond-point Héliport Touba CCPS Touba 77 529 48 12 77 082 31 18 CCP Sacré Cœur VDN 33 868 78 68 ou voilà, 77 615 32 32 CCP Rue Valmy 77 082 31 18 ou voilà, 33 821 14 80 CCP Rue Tolbiac 77 401 55 69 CCP Rue Fleuris 77 122 23 42 CCP la garantie de la satisfaction au prix halal. Gawel, dinga tardé. La moelle dalle, la ma patte sur mon goûter sur le cou. Pas de beaucoup sur ma bosse. Mernande, sur ma gueule, mayonnaise, Bama, les utiliser. Bama, mayonnaise du Canonair. Vous avez un événement? Contactez Nelly Traiteur. Nelly Traiteur, pour vos cérémonies et mariages, baptême, dîner de gala, pause café, plateau salé et sucré, gâteau d'anniversaire, vos conférences, vos pique-niques, des cadeaux surprises, des plateaux carême ou ramadan, contactez Nelly Traiteur. Nelly Traiteur, le meilleur pour vos événements et cérémonies. Contactez-nous au 78 186 72 72 au 77 714 61 98. Delis Traiteur, le meilleur pour vos événements et cérémonies. Kokan la ñu né Serigne Diaby, kokan la ñu né borom Sidiada bi, grand marabout de la Casamance, doté d'une dimension spirituelle très élevée même mal ko wax, da fay sét di listakar, en voyant hors pair, sa fara ay défé défé moma ci doy, ay buntu yu teju mo ci gaaw, da fay fajj kurab japp mbaku shaytané sonal, gorgu néw katane faiblesse sexuelle ou impuissance, yeen ñi am défé défé ci sen biiri sey, ngén takaliko nga bëgg retrouver sa ex, mo xam muy gor mba ci geen, yeen ñi jonganté ba ngay passer concours nga bëgg tukki mu dëgër lool mba ngay lijeenti ay kayit kay ma wax la ci Serigne Diaby borom Sidiada bi la lay yabal jël leen numéro téléphone bi daal di jokko ak mom wo leen ko ci 77 357 65 65 mba ngeen wo ko ci 76 495 90 03 fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ba biti réew bu ngeen jëflante ak mom seen aajo daal di fañu ci lu wërté wo gaw leen gaw muy gaw bu ko kenn wacc Hey, you are your girl, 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 girl
Voilà. Jeg bi nga xamni ban ko jëlé ba tay ci taranga la dekk ak ñun lañuy ñëw ci ay ndayam jeg
di da xamni neewul ndiak nangul ba ndiak laluk ba sangam mu sango mbaaj suppali ko ndop te nan rejeki jegin mer choro fo yebbe man mo upp doole mo gëna fete xale mo ngi len top te man mi koy bëgga jox yëfi li bay bëgga def Jafas, you come in bare.
waye na gatché nga la am gatché nga la am ak nga xamantene
dalin koor ji barki yonenté bi wujupé ci ko tok tek malam jox ma lu né gañu tek ci ay millions man demb lepp lu ma naxar won sax fadjal namako demb wallay fadjal namako demb kon yaay likey téral lolo tax nga yow nga japp ki bédd ko ni bu baax ak yow fari yaay lim la défal yépp lim son ci yow yépp ndax lan alalu aduna yaay xolaté sa togaay yow yaangi ci demb de man ma ci ni gis nga alal gi ñun ñëpp dañuy dé bay ko fi nang ma jitu de talumako atanumako sax mi seitané ñu sama do mu ne leng ñu ñoo jakarlok man nan ay safirula baay da mal da bi da bëkk dem lañ wax leg fayguma ko sax dégo fop na ra fop baa xale bi loko wax kan sukay waaw sukay dañu taxaw di wax maniko relation dañ koy top relation boko top nit ki ngay bëgg ta yalla rek tax nante mi ngi lay protéger te bëgg nga ta yalla tax li di dépassé mako wax defal yalla nante mom nak yalla moonu bolé wu rek djubbu wuñu ben yoon waye man xam nga ne yeb na kune bam dess yow billahi mi ngi wax da bari bari wu de mais kélé yi ni nga may tégal ni mën na ci déséré mais duma ci laal boulon xalé bu jigen bi da bag nga bayiko mu dund fi da fiyam inshallah inshallah man sama alal la waaw man sama patrimoine inshallah mom limu bëgg lolou lay dund kenn duko téré dund limu bëgg wallahi wallahi sob rek so defaté wa dina la ñuus ba paré fan nga jëm yeena tal agne yeena tal ay agne man taluma agne xam lu ba tal sama dom ji teud ci hôpital ba xawma ndax day dund wala day dé li lepp yeen la lima lijeenti won yépp nar ko def ci sama dom ji ngir mu jog ngeen top ma xew yak sama yaay xew ma jël lima amone ak lima amul yépp ak lima ab ak lepp def ci mais cheikh bu mu ci duggal pourtant cheikh tok nga ma tok sama yaay tok ma la bu ci duggu lé yow ko tay nga taxaw fi bëgg ma xass na bëgg ma ci bolé mais yow attends allô wa allô wa cheikh yow déguma la lan mo xew ma jam jafé rek boy xam nga ba légui sama dom ji mi ngi hôpital quoi ci la nek ni xam nga ma saway yalla tane ak jam waye cheikh waxuma won li dé 100 millions yi mara joxone dama ko soxla de non lolou mom deug la liñu waxante won yep mom wax deug yalla def ma ci dara mais dama lay ñaan rek nga may ma fi quelques jours rek ma régler ko quoi japp ci rek cheikh waxon na la na la xaliss place bi la la jox indi ma sama xeyj bi ngir yalla dima yem rek dama ko wara vert suba inshallah ah baam baam ok gis nga ñi ngi ni dima laaj ay bor yo xamanteni fim ton xaw fu mu koy jele ki daf ma abal xaliss khas bobu ak leneen la ma jël yépp def ci xew mi mais xolal sama yaay mom dina ko digalé ak mom wa parce que mom mo la duggal ci xew mi xawma cheikh
yow ki lan lay jori ni rek ah cheikh de ki ci suba ba legui dama jaaxal han day jori nangoula namp nangoula def dara mais man ci suba ba fi joge mom noti won na calme na et puis joxnama ko tané quoi ah mi ngi ni dal day joy rek man de cheikh lima jaaxal ba sama dom ci tuddé sama loxo non bul wax lolu febar ak dé sori am tono ok bul wax lolu bul def lolu sa bop et puis bakata bakanam yi nan la cheikh dina la li lan li sa mbag mi non sa mbag non li c'est pas homme cheikh li ben rosa rosa li rosa la fa lay taqé rosa Cheikh ya bonne mais ma bonne comment yo Cheikh taw nga doxa mais fuy waxe xana ma ngi yoy wax lo yuxu yo Cheikh nga bayima sa keur gi malay muñal lo am ak lo amul yo kon tan nga wuri ji xalé jigen ni bay doxa mais man ma la damay doxa fo taxé rosa sama ko xam yo Cheikh taw sa ñaari dom yi febar yo nga baye mak sa domi ma nek ci sama domi ko yow talo sa nya domi ngay wadi wari xalé jigen xol xam na la waxal lu waxu dang ma gisul may doxane doxanuma kenn wala yow la ci mala yow yaay exagéré yow ya bon yow yaay jam deugul ma la yow dul eh yow cheikh doma la am nga rek duma eh yow lay way fari da nga xol wala yow yaay commencé ko de dimbali ma eh man ya ma de fari eh bro sama yaay ni de way yo xal ko dimbali ma sa yaay ngi suba ko legui ni lay def de doxonto sama dom lek sax munumako sama dom ji sonal ma di joy suba ngon dina joy nak joy mom dina ko def ndax xalim la fa gedd xale be yeey nak gedd yow lang gi ma la langal fi seccet sa yaay ñew jox ma xassu ne mot ma langat ngenté tante ñaari tante ndax ñu do ñaari sey lay sama ñaari ponkali xat sa yaay ñew ne mu ras won ma ginnaw yow dimbali ma eh nga ma tante eh yow ya tal tante ma bu woni won sew sama dom yi dundu yo xala dañ ñoo bëgg boole mak sama dom yi nga lekk mais yo xala yow la xala yow ton bi nga yoy sama yaay e xola bu ma fonton ha dama lay duma legi mais yow ya rew sama yaay nga xex ma non la ko fu deug do ko def dara lu ma mu ton yow sa dom febar talo ko wuti doxal ñu ko ñak fay da nga e xola bo ay amo personne da nga mo do sama sama ron way dibul ba nga mo sama ron sama ron wa no wi bo ko fi amul ful la Hey, defal ndank defal ndank oui de, yow waxuma ngeen yow defal ndank togal yow awma len mo wax ak yow lan lay waxal togal sa yow samay dom len dal ma ngeew dinañ ko rek comme ça andal ak ndox rek ah man ma wara waxal yow ya wara wax yow ba Cheikh, lan mo xew Cheikh? Cheikh lan la? Cheikh, wax ma lan mo xew?
li nak la jaay jom ñaaw di jaariñ cheikh xewna xew bu reuy ba nopi sul ñaari domam ñen yaakaani xaaliss bi mu xewé bu ci fajjon ay domam li yeb dina ko dal